أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا ربنا صل صلاة لم يرى نظيرها ومثلها ليست ترى من القلائق على من فضل على جميعهم مع فضل مع سلام لا يرى ولم يرى من الورى على الذي قد شير نور له محمد والآل وصحبه في الحال والمآل حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëñ Massamba ko ñu del si ci li nga doon sàkku muy indi ak jàngat ci suñu gisin ci waxi suñu sojj ba kokk ji ñuy bari doon taxale waxoon nañ ci sax nga sàkkuwaatoon nag ñu indiwaat ci lu gën a yaatu tuuti daanaka lañ ci waxoon rek mooy lañ ci gisoon xanaa loolu lañu tënkaat ñu cey tuuti ay teqantal rek dañoo waxoon am na ci wax ji ay tomb yoo xam ne rek dañ ci ànd ak moom te ñoo jàpp na itam njuumte la bokk na yaakaar na tomb yooyu bokk na ci rek li mu wax ci biir xasida yi maanaam wax xasida ni mu waxee ngir ci gën a sàmmonte waxtu yi bañ muy gën a gudd rek maax naa wax ja rek mooy ñu koy jàng te amuñ ci mursid duñ ca jariñoo loolu nag jàpp nañ ne njuumte la ndax xasida yi moom ñoom seen bopp dañoo doon mursid ba noppi mursid nag aajo bu nga doon nañ ko ba noppi nag aajo tuñ mursid lu may mursid mu jublu ci laaj ci ndigalu seenub sëriñ loolu moom boo dañ nangu da caa gën moo ci gënati ndax nit ki liñ ko tànnal day gën foofu lim tànnal boppam ndax ci anam gi muy gën rek mooy nit ki lim tànnal boppam bakkan mën a caarax te lépp lu gën a sot bakkan nag moom suñu borom di gën a taamu ndax ci misaal mi gën a jege bu doon xasida yi nit ki sàngam xasida ak wakaana xaqan moo ko neex ci misaal nga da ko neex nii muy jël ko di ko jàng bokkul ak mu jékki-jékki laa yoon digal kenn koo ko sëriñam ma ne ko jàng raaye ci misaal laa joxe te fekk moom raaye niwutoon cim xelam kon bu demee ci raaye ba bakkan dara ci bakkan rax ca bu dee kaana bii nga xam ne moom moo ko bëggoon boppam nag bëggu bind ko tuur ci bakkan mën na jaarax misaal laa ci jox rek laa jubloo jox ci mooy liñ la tànnal rek day gën li nga tànnal sa bopp kon ci anam googu moom laaj ci ndigal daa gën sëb sëriñ lam la ci wax itam mu yamalale ca ak loolu day gën itam waaye bu amut itam te nit ki ànd ci yéenu ju sell te ànd ak teggiñam laaj ak worma ja ci jàpp ba set boo ko jàng jublu xibla boo ma ne laal laj tulañ dañ ko boolee ki wax ànd ak teewlu bu fekkee xam ne xasida yi firi bu ko jàng muy teewlu maanaa yi bu ko xamoon muy teewlu suñ boroom ak sën bi ko defoon diggam ak boroomam ak yu mel noonu tànn ci yéenu ju sell yàlla rek tax mu di ko jàng ak liggéeyal ko sën bi bu yem ci loolu kese moo gën bu ko mën mu doole ci nag lépp lu bëgg ci tii àddina mën na ko ci ñaanal bu noppee ndax sëñ bi nee na xasida yi lu ci nit fas rek incha allah dana ko am te ñoo kawe loolu alxuraan ak hadis kon loolu moom mooy liñ moo tax ko nii moom lañ jàpp ne mooy li wér ci xasida yi li ko def nag mooy daa doon karaam ak sëñ bi ku des go suñ borom defal ne lépp sëriñ bi doone mu'jiza gu mujj ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moom tamit waxal ko boppam kulliyati mu'jizatun ta'aqqarat wa xayru xayraatin ladayka doxirat loolu moo tax itam ndax lay firnde mooy tasawuf nañ ko xamee ci dox yu njëkk yi ñaari xalwa dawu ci ñàkk am na ñoo xam ne xalwa yi ñeent fukki fan yeeg suru dañ koy defee ku xool lu mel ne xaatma tasawuf dana ko ci indi ak seen téere yu bari sa bi nag ne xasidaam yi nag moom képp kuy jaamu yàlla doon aabit gëm yàlla bu wér di ko jaamu teg ko ci sunna dana ko àggale ci yàlla ci lu muy wéedi yu xalwa yooyee daa jeexal bay doon nag loo xam ne mooy firndeel ne moo gisaam ne goo xam day des wala abqaa kama aghnaa waaw wala abqaa kama aghnaa gi mu daaneel bay di déggin wu sew a ci nekk waxin yu sew la ak junj bu leer ci ko amul dégg kon loola day wane loola doy na sax ci ñoom ne moom xasida yi moom lépp a ngi ci kon li jees rek bu jëmee ak faay bu ci am rek ci nit ki la wala ci waa ji war bañ a jiital war a jiital ndax buñ fàtte ne waxtaan tawaadif yi misla mursidi suñu wax tawaadif lay wax tawaadif nag xasaayid yooyu ba tey ba xasida yi sa bu ko waxee da yóbbaale ñun ñii bu ñuy xasida yi ñu ci jublu nii ak yi nga xam ne ay xasida dañ te ñu bari duñ ko ci boole muy téere ñu ko jàng ci tawhiid ak fiqh ak tasawuf masaal Mawaahibul Quddus al Jawharun Nafiis tasawudu subaan tasawudu siqaar yooyu xasida lañ yoo xam ne day duggaale ci waxe sëñ boobee waaw ndax nee na woon xaditi bi xaq di max tasawuf wal fiqhi xayaali bi dhikri ma salaati wa bil madhi waaw kay moo ko loolu moo ëmb taalib xasida sëñ bi ndax xasida yi sëñ bi génnul loolu yi tawxiid la yi téere tawxiid xasaay lay way la yii fiq la Jawharun Nafiis tasawudu subaan yii tasawuf la Masaalikul Jinaan Maqaadiqun Niiraan yii ay salawaat la ak istighfar ak yooyu ak i tagg niki Fathul Qafaar ñaari pla boole istighfar ak salaatu ala nabi wala niki muqaddimatul xidma wala al muqaddimatul kubra nga xam ne kii la
salaatu ala nabi rek la boole ak julli woon ak zikr yi xam ne zikr lay doon ni ki ak yi xam ne boole ñaar ñett yëpp sax moom ni ki Taysiirul Asiir rek Mafaatihul Bichri rek Jalbatul Maraaxib yëpp la boole kon lépp nga ci biir xasida yi si yéen ju sell rek moo ci des ak jiital ak nit ki jiital ci dama wala ci war a jiital ak am ci ndigal bu ci gënee fekkee morsi bi moom suñu loolu la ci moom loolu moom baax na waaye am maanaam fekkee ne jàpp ne bu ko amul rek di ko jàng nii du ca jariñu déedéet loolu mu ko si dee ku ci ànd ak yéen ju sell di ko jàng doon te amu ci morsi boobu bu ci ànd ak yéen ju sell di ko jàng daana ca teew lépp lu cëram ci yàlla mën na ko ca am incha allah lu ko yàlla cërale rek doo ko ci am mu yàgg ci yàlla mooy leneen ñun loolu lañ jàpp mu lee dañoo jàpp ne ñubta la moom mooy benn bi beneen bi nag mooy moom dana wax ko ci wax ji waaye dana faral dégg ci moom lu bari ci wax ji sax la gën a feeñee ci wàllu mel ne diiwaan mel ne kuy soññee ci diiwaan ak laaj ko ak ñi nga xam ne dañu xam ne di ki diw sàngam mais ci wàllu yu kor kii kuréel sàngam ci wàllu yi la bokk ba misaale ko ci ne koo xam ne du ministère nga mën a teew conseil ministère chaque ministère xoromo na mu mel ne day wane ko dut mu mel ne ci déggee ne kon ku dut dem diiwaan wala ku dut wax ne dem na diiwaan wala ko xam ne dem diiwaan doo dara loolu itam ci ñoom tey nañ ko jàppe ndax diiwaan moom yenn téere suuf yaa ngi daanañ ko faral di leeral boo delloo ci lu mel ne al ibris bu Cheikh waajadi min kalaami Cheikh Abdul Aziz leeral na ci lu bari si Abdul baax leeral na ci diiwaan fañ nañ koy defee ak waxtu wañ koy defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ci leene bu ca teeweek xutbul xaws bu teeweek ñaari imaamaan yeeg ñi nekk ci wetam ak ñi féete neeg koo ak ñi fay ñëw tey dund ci wàllu yu dund ak yenn wàllu yu faatu ba nag dafa ñëw ak leen wutaleeg ñi dund yëpp leeral na ko ca ak bërëb bi mu ne amee ak yeneen jotaay yu yenn wàllu yu daje nekk rijaalul xayb bi yooyu yëpp leeral na ko ci ma leer nañ waaye nag noonu ngay gisee moom ko leeral ak a wax yenn wàllu yoo xam ne toll na ci mu toll wala sax ñu raw ko ba noppi nag duñu wax ci yu mel noonu misaal bi gën a jege mooy sëriñ bi waxtaan bi jaay min ahli diwaan bu weesoo foofu ñaar néew na ci xasida yi sëriñ bi di wax diwaan naan nangam ak nangam te kon xamoon na moo doonoon njiit la ndax ak xutbaan yam kenn yorante wu ko kon loolu ñu jublu wax rek mooy di dem diwaan ak dafa teew ñàkk ko wax teewul nga bokk ca gaaya wala nga doon wala nga dafa teew ndax ni dem ndax ni ci misaal mi mu joxe rek mënees na ko ci misaalaat ab ministère bu ñu fal ministère bu taxawut naan man maay ministère nangam du teew ko doon ministère ñu ko xam danañ ko xam kon loolu moom jàpp nañ ne foofu kon du kii du ne rek ku fa dut teew ku fa dut wax ne ku fa dut waxtaane wala nga doo ci wax ne danga fay teew doo fa teew ndax teyit ñu doole ci itam ne dafa bokk ci njàngalem sëñ bi sax teyit moo dëppoo tasawuf dëgg-dëgg mooy nit ki li ko yàlla yi may mu di ko gis ci karaama yàlla def di ko def moon koo def ci karaama xotti baax wala boog yàlla may ko mooy gis ci fàddu ay xaybu ak ko suufaat yëpp mu di ko nëbbu daa bokk ci teggini bi di masaali ko dem fekk ko ca wa minhu sabrul mari an izhaari karamatin lahu wa an ixbaari bil kashf kon yooyu dañu bokk ci teggin yi loolu nag mooy li jural ñi sàmmonte yarub sëñ bi ak njàngaleem dañuy yëg la ñuy njëkk ñi daan yëg di mos lañ daan mos ma ne pat ak moom kenn ku leen gis ni doog mën a xam ci ñoom te loolu sax yenn suuf yanke nañ ko wax ku mali moom ñaar bu ñu mat léeg-léegi xàmmee leen nit yi saaxiri du yomb lu ci ñoo xam ne te am na ci wàlli yu ni Cheikh Abul Hasan Ash-Shadhili waxee wàlli yu ko ci ne di am satr mooy di ñuy wax nëbbutu lu koy nëbbu daal ñii xilmu zahir lañu mooy seen saatir daal ba nga xool ay fuqahaa di wax dara lu jëm ci loolu xanaa sabil bi sax man si ci jox ko mel ni si mbàkk bu so ci àgguwaay bala àgg te gisoo daanaka da nga gis muy néew ci waxam lu muy wax lu nuru lu xam dara ci suuf léeg-léeg kenn laaj ko mu sànni ko sax léegi kenn laaj ko laaj bu jëm ci loolu sax da koy sànni mel na ko xamu ci dara ku dellu ci laaj yoog si Musaa Ka doon laaj na ci gis lu nuru loolu te loolu teeku ca gaa yi gën a àggal so loolu ci li ko def rek mooy nëbbu ko nañ ko santaane sëriñ bi ci boppam it noonu doon doxee ndax defe naa si moo doxee laaj ñetti leen yooyu wax na ci ne sëñ bi wax na yaakaar wax na ci ne sëñ bi nee na woon boo dem karaama yi feeñal ci yi feeñ ci moom ci tukki géej gi yëpp benn rek la ci sabulu mu julli gi ci géej gi ci yëpp na suñu borom ak feeñal ci moom ci loolu moo koy sabulu te soxna Batour xumma moomee maa yaakaar naa ma wajuru suñ soxna xarit Penda Fall ak suñ Amar Fall Batour radiyallahu anhum ñoom ñëpp bañ koy denc kàccu ko suñu borom defal sëñ bi te suñ bàkk bu su bind ko nam amee woon yor naa bind ba am nañu ko am leeral na ci ne suñ ba ci mujjantal suñ boobu leeralee dam cee leeralee lu ko suñ borom wan bu dane lu ko suñ borom ban te bañ koy denc na ko yàlla jéggale ni mu jéggale fukk ci jegeñaale tudd jegeñaale yooyu mu jéggalaale da caa wane ne lii bu ci amutoon ndigal ci wax ko du leen ko wax te suñ bàkk bu su ma bind daa wax ne teew jotaay ba moom ak suñu Amar Fall Batour moom ak ñeneen
kon loolu li ma nar rek njàngalam sëñ mooy di njàngalam sëñ bi dëgg ak tasawuf ju wér dëgg mooy ne kii ngay nëbb yu mel noonu waaw da ngay xam la ko def ne cell mel na ko xamul dara loolu mooy mat gi loolu mooy kamal sax waaye loo gis rek ñëpp xam ne xam nga ak loo xam nag ñëpp wax ko loolu sax moom bu du tasawuf sax rek bokku ci mat moo tax la nit daay mën nga gis kuy wax di wax lu bari di wax ci mel noonu am koo xam ne du moroom koy séer pëndam sax ba mën a cell boo ñëwoon sax da nga jàpp ne kii xamul dara te ma ca du moroom ko day wax loolu ko dem ci Madxal Ibnul Xaaj rek fir na ju wér indi na ko ca ci ñaari sëriñ yi ba kenn ko ñëwee fekk kii di jàngale kenn nga xam ne xam-xamu seex la jàng te doon waliyu mag mu ñëw di ko xool daal xelam xaw ko xeeb daal ci jàppale sëriñ yi moo koy waaye ndax sëriñ boobu yàlla kashfu ko maa koy leeral ci caasa di nekk ci tontu ko ci nekk ci xelam loolu moom kon ci ñoom tey la bokk kon li ñu jubloo wax rek mooy du ne ku xun ne damay dem diiwaan wala ku dul wax ay ku soofaat wala ku dul feeñal ay karaama du dara déedéet njàngalam sëñ bi dëgg sax mooy nëbb gi sëñ bi waxoon na ko ci Masaalik am na ci wàllu yi ñuy feeñal karaama def lu ne te amaguñ istiqaama sax te istiqaama mooy karaama dëgg am ci ñoo xam ne dañ dem ba àgg ca àgguwaay ba te ay karaama yu bari duñ ko am ay karaama yu bari duñ ko am wa minhum man yuzhiru al-karaama wa huwa lam yastakmil istiqaama wa minhum man laa tabinu abada lahum karaamatun wa bulligha al-mada kon loolu moom leer na beneen bi ci waxoon ci nga xam jàpp nañ ci te ñu waxoon ci ne ànduñ ci moom ci wàllug waxam ji muy wàllug li ma xaw a mel ne lu xaw a jaaxle wu daal xaw a sorilu tarbiya ci sàkkelloo wala kiiloo kese bàyyiloo kese ne loolu mënut dugg ci xelam dama ko waxee nga maanaam mooy loolu nga xam ne nag suñ leen mën naa am suñ bi ne la yëkkatil biteel bii fekk am na bitoo bu nekkoon ci wetam bi muy wax mu ne nga yëkkati ko mu gërëm la ci en tariqal toy waaw kay mun waaye léegi moom day mel ne xaw na léegi loolu nag la jublu wax loolu ba tey lu mën a nekk la tey daa nekk sax far sëñ bi ñu doon yar am ñenn ñoo xam ne liggéey yaram yi leen doon def loo ndax ku mel ne sëñ bi nga xam ne xutbul xaws la wuutu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam bu wér am ndigal lu wér lu bàyyi ko si borom ci tarbiya kooku mën naa defar mbiri ku ne ci anam guna daanaka tarqiya nit gannaaw bu mu tarbiya te biir tarbiya gi am na ñoo xam ne bind li kaamil ak jàngal moo doon seen tarbiya si mel lam ñu dagan ñi noot nga xam ne muy kaamil yooyu si mel lam nag mën na si tudd wala bokk nañ leen tudd kenn dafa bari na ci nag ñoo xam ne nga tudd seen tur ne ñii seen tarbiya jàngal la woon am ñoo xam ne nekk ci tool yaak rooti ndaa am ñoo xam nangam kenn ko nekk lu sëñ bi def loo ndax ku ci ne sëñ bi xam ne lii mooy li gën ci moom waaw kon loolu mën naa nekk te nekk na itam ko gisu taarix dëgg-dëgg sëñ bay jax saxal na ko bi mu koy leeral sëñ bi ñii gaay ngi di la bindal yi gaay ngi ni fëttiku dal yi gaay ngi di duyal sa màndi yeeg nangam ak dawal mooy comme kenn ku nekk ni def lu ne te yaa ko tax di def lu ne waa kay kenn ku nekk rek lam doon def sëñ bi ko sant moo di ko def ne ko sëñ bi sant ànd ci ak yéene loolu nag mooy doon ak tarbiyaam ci moom bu ko aajo tarxee si mi tarxee ko kon tarbiya ci yooyu ni mu waxee mel da ko nar a sorolu kay am na ci yoon te ci la bokk itam loolu moom ci sëñ bi daan ko def kon loolu jàpp nañ ne doonul lu yéem wala lu mel ne lu yees la ndax sëñ Mbàkke bu soo waxoon na sëñ ma dem indi na ko ci nopp suñu baarak am ñoo sëñ bi ñoo xam ne sëñ bi mi daan liggéeyloo te liggéeyloo mooy tarbiya gi rek ñii ci alxuraan ñi ci xam-xam ñoo dañ daan jàngale ñenn ñi nag ci liggéey yaram yi mooy xidma nii doo kii noonu yëpp na turu xidma dana ci duggaal dana leen yóbbaale kon loolu mooy wane rek ne lee am na sëriñ bi itam sax na sëñ bi daan ko def itam beneen tomb ba ñu waxoon nag moom ak laay bi bu njàngat mooy dañ koy faral di gis ci kàddoom dañuy wax ne jàppoon na bu ko mënoon di moytu daal xam naa mooy gën mooy saa su ne biir waxi na muy wane da ciy feeñ lu bari luy nuru doye del fiq ci nuru ne dañuy tere rek wala fuqaha yu nangam wala fuqaha yu nangam te fekk fiq moom xam-xamu zahir la jàngale mooy jàngale xam-xamu sharia te sax xam-xamu sharia nag mooy jiitu ba nopp xam-xamu xaqiqa doog àgg sëñ bi nee na woon képp kuy jéem xuus géejug xaqiqa mooy tasawuf te jaarewu ko ci géejug sharia mooy fiq kon kooku nee na ndoxam gi feeñ na wa man yaqut ba'da xaqiqati bila fukki shariatin fa xumuquhun jala te xam-xamu zahir di fiq moo war a jiitu ba noppi xam-xam baatin doog a ñëw njàngalem sëñ bi looloo ca nekk tasawuf itam loolu la njàngale suma taqdimul fatal fiqh ala tasawuf wujubuhu qadan jala sëñ bi nag misaale woon sax fiq moo ëpp njëriñ ndax moo gën a yaatu ñëpp ko mën a jariñoo te moo war a jiitu tasawuf na ay benn la loolu feeñ ci Masaalik sëñ bi ni mu ko taalifee tawhid la seet la ñaar benn bi dana ñëpp ko mën a am benn bi xawaas yi koy am loolu feeñ nañu kon tasawuf moom luy mujj lay doon waaye doon luy ñëkk kon nag xam fiq bi nga xam ne moo war a jiitu ba noppi te ñëpp war koo xam ba noppi itam loolu na kon soññee ca
ak damay too wax luy nuru lu koy woyofal day gën te ca baawoon suufiyanke yi dañ daan fonk fuqahaa yi ndax suufi yu dëgg ba dëggal foo ko fekk day fonk ab faqih dëgg moo tax sëñ Basiru andi na ko ci Minaan te muy wax Seydi Zarruq ca qawaidam ba ne lii wér mooy faqih mooy war inkaar suufi yi waaye suufi yi warul di inkaar faqih yasixu inkaarul faqihi ala suufi wala yasixu inkaarul faqihi suufi yi ala faqih wala na mu ko waxee woon kon loolu moom boo ko ndax li ko def mooy kee sarixa lay jàngale lii xaqiqa lay jàngale waaye sarixa nag ju wér moo jur xaqiqa ju wér waaw teewul nag lii dal mooy tomb ci gisoon moom ci ne kii anu ci moom te jàpp ne ni mu ko njumte la mu ci doon dolliwaat benn mi nga xam ne xëy na des ko dolliwaat ci gën a yaatal rek mooy wàllu maarifa ci suñ jamono ñu bari dañ ko jëfandikoo te léegi daa dem ba ñi nga xam ne lasaraar kese mooy seen yitte ak xeeti karamatu xëy nag yooyu seen xam-xam lasaraar yooyu dañ ko tudde maarifa yu xool di gis yenn ndawi ndar yi day gis yoo xam ne lasaraar doo nga ñu naan tariqatu maarifa te nangam amoon loolu nag daa yóbbaale ñu bari ba am ñoo xam ne maarifa bi ñoom bu ñu ko waxee jàpp nañu lasaraar la ay kayfiyaat yi kese la dañu ko xam ne lasaraar moom xam-xam boppam lu beru ne boo xam ne nit ki mën naa bañ am dara ci yàlla dib saay jàng ko mën ci lu bari ba mën ci lu bari sax ci lu ñuy karama ak xibaar ay yu mbir yu fa dugg te ci lasaraar dong la tegu ba ki xamul day jàpp ne kii waliyu la te fekk demut fenn ci lasaraar dong la donte am na wet gu baax gu nit ki mën a jariñoo waaye am na wet gu bari gu nit ki mën a loroo te ñi ci gën a bari mën a doon kiiraay ci nit ki tee koo dox ndax li ñu waxoon ci ginnaaw rek ginnaaw kiy dox sax dox bu wér ci diggam ak yàlla yi ko yàlla won yëpp dañ koy sant mu bañ cee gis dara geestu jublu jëmi yàlla ja ñaan dox ci ndox mi ak waxtooy garab ku fay geestu ay mbiram farafayam suñu bay jaxte waxoon amul fenn foo xam ne yàlla fa yam amul fi mbiram mi gëmal yow ta wut mooy dama ko waxee woon ci bayte mooy rek nit ki day doon xasdoo ci laahi dëgg sax mooy loolu lu ci feeñ la loo ci fekk nga xam ne da caa fekk rek ñu mag ñu kuréel bu njëkk ba ànd woon ak sëriñ bi te sëriñ Musaa Ka ci yenn taalif yi mu wax ci am na soxna kenn ci wabar sàq ñi ku ko laajoon sëriñ bi ni ko lu tax ñi nga njëkk tarbiya xaw mel ne wuute ñu mujj ñi te ñëpp mu ne ko nag ñu njëkk ñoom bay ñëw yàlla kese moo doon njëkkati woon ñu mujj ñi nag yàlla kese ji xaw naa rax ndax xëy na gis nañ ne ñii am nañ ñëwaale mooy dañuy wax ci mbirum yéene ju sell rek ko ci tënk daal liñ bëgg a wax ci tomb ci ñu doon jàngat tomb yi lañ ci indi woon yaakaar naa yaa dana sàkk woon nag ñu defaraatal la ko ñu ñëwaat ci mu gën a yaatu moom lañ doon jéem ñi ñaan waaye lii dañu bàyyi lu xel rek ne ñuy wax naqdu la naqdu nag mooy bu nit ki waxee loo xam ne jàpp nga ne yow kii di mu wax nii jàpp nga ne ñumte la da ngay indi nga wax jaa lay ñor yow da cay ñum da nga indi ko ngir jàpp ne lii demewut nii indi yow la nga jàpp ne noonu la war a demee indi si firnde ñu ngi ñaan yàlla na ko suñu borom nangu dëppale ko ku dëggam te defal ñu am ci ngërëmam gu rëy ak mbégum sëriñ bi allahumma amin ak payu yàlla gu rëy gu sax dàkk allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma adada xalqika wa rida nafsika wa sinata arshika wa midada kalimatika wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin kon noo ko doon defee ci dibeer dëpp fan juróom-ñeent ci weeru diggiwu tabaski atum junneek ñeent téeméer ak ñeent fukk juróom benn ci gàddaay ga dëpp fukk fan juróom-ñett ci weeru mai atum ñaari junneek ñaar fukk juróom 2025 ci Ndakaaru allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun salaamun alal mursaliin walhamdulillah. mbokk yi abonné leen ci seen chaîne Xalimak Yaqin TV ngir ngeen man di jot ci taalif yu am solo yii saay su nekk ak seen mbokku Serigne Bathie Touré moo leen di baaxe ay taalif yu ama am solo si xew-xewu dina ji waaye nag rawatina si njàngaleem Serigne Touba Xadim Rasoul ak njabootam gu tedd gile bësal ci bouton bi ñu bind s'abonner activer cloche bi sur toutes les notifications bu ko defee bépp vidéo buñ dugal nga mën cee jot ci sens yi